asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk rek seen émission àllarba ñu ci ànd ak Cheikh Ousmane Diop di am mbégte ak contentement dëgg yàlla ñu ngi jot laaj yi ak commentaire kontaan nañ loolu yàlla na yàlla barkeel te yàlla doolu sutura comme ni ñu koy defee saa su nekk rek bu fekkee ne am ngeen di laaj mën ngeen jokkoo ko service cellule de communication Dahiratoul Latif ñu 77 537 98 54 77 537 98 54 tey nag sëñ bi te nag ñu amoon benn laaj bi nga xam ne mi ngi jëm si ci weer bii ñu naan weeru rajab lan rek nga ñu mën a wax ci njëriñ incha allah jërëjëf. أعوذ بالله السميع العليم والسلطان القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki internet yi ñuy seetaan ci waxtaanu àllarba bi nga xam ne it ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne Latif TV bi nga xam ne taxawal nañ ko ku ci mën a dem abonné rek mu abonné ci comme ça bu vidéo yu bees yi duggee rek ñu mën ko di topp waxtaan itam bu ci amee ay ñuumte ngeen jàppale ñu ci di ñu ci gindi ndax dañuy tari rek di nuyu sunu kilifa ci biir ak ci biti muy Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp yal na yàlla may ko wér guddal fanam defal ko njabootu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam defal ko képp kuy jullit defal ko képp kuy sénégalais ak foo nekk mën a nekk ci àddina di bég trop ci laaj yi mais balaa ñuy dem ci tontu ñu ndokkeel sunu cousin yi di suñuy mbokk ci yàlla muy suñu mbokk chrétien yi ak carême bi ñu nekk ñu ngi leen ci ndokkeel muy lu am solo muy lu am solo di jaamu yàlla bu am solo di leen ci ñaanal yàlla réussite ñun tam ñu ngi tàllal suñuy loxo di leen wax ñu ñaanal ñu yàlla di leen wax tam ñu ñaan yàlla ci ñoom fi ñuy toll nii dañuy yokk ñaanal réew mi yàlla def ci réew mi daal yii fi nekk di jóg di coow di ay mbas yàlla teggil ñu ko te it ñu ñaanalaale ñu yàlla ñun tamit ñaanalaale suñu bopp yàlla soppi jikko yi yàlla defal ñu makaarimul axlaaq ndax sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu wax mu ne li ko tax a jóg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay jikko yu rafet yu taaru yoo xam ne ku la gis rek naw la bëgg mel ni yow ba mujj gi nga wàll ko jikko yooyu kon yàlla defal jikko yooyu te ñun tam nañ ko sabab laaj bi di laaj bu am solo mu dajeeg may def dafa day am jamono yoo xam ne damay jël sama wéttal wii di xilaasu zahab di ci def ay recoupement tax boo doon seetloo ma génne ko tey ndax dama ciy gëstu rek ndeysaan def ko sama bibliothèque tubaarkàlla su ko defee laaj yu mel ni bu ñëwee rek dañ ciy am tuuti orientation ndax Cheikh Seydil Hadji Malick daf ci bind muy isra wal mi'raj wa fi dhakin xad xalat min shahri mawlidihi min an-nubuwati aamal xubbi li qudami mu ne wa qiila wax nañu fii rajabin fii dalika al amalul aana salaamu ala muxtaari dil qadami asra bihi llah tashrifan li miknatihi xatta raa ma raa min ayati jusuni léegi
mais yamu ca mu ne wa zaaka fii yaqadhin isra manami jallun. kon maanaam Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa wax ni benn yoon rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm ji ak ci ruux wi benn yoon rek la jóge Makka dem baytul maqdis jóge dem dem Jérusalem yéeg dem ci yàlla masjidul aqsa. ok masjidul aqsa yéeg jëm ci yàlla pour lan? pour jëli as-salaat julli. luy julli? inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullahi akbar. yàlla ne ko kaay ma jox la li nga xam ne lépp loo xam ne day gàllankoor doomu aadama ba duma ko gërëm, kaay ma jox la secret yi nga xam ne moo koy dindi si ñoom. mu ne ko lan la? mu ne ko julli. mais nag mu ne attention, wa zaaka fii yaqdhin isral manami jallun. jallun mooy 33 jiim 3 la lamara 30 boo ko boole muy fanweer yoon ak ñett. kon mu ne bu dee ci wàll liñ tuddee gént maanaam tëdd ruux gi di dem, mu ne def na ko jallun 33 fois ruuxam di dem ci xadratu ilahiya di ko visiter moom Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag tukkeem boobu yàlla wan ko ci lu nekk, yàlla jàngal ko ci lu nekk, mu visiter ci lu nekk. waaye nag balaa ngaa wax ci tukki bi il faut nga wax ci ki tukki gan na. Alaaji maa ngi leen ñi lool loxoom ci classe bi ñu laajtee ki tukki kan Muhammad mii ngeen di wax kan la, Alaaji maa ngi nii loxo man de mën naa ci wax. ñu ne ko loo wax? classe bi yëpp di déglu, professeurs yi di déglu, supporters yi ñëpp di déglu. mu ne yaa ghaayisal bahr, yaa ghaayisal bahri li asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalami. waaw yéen ñii di seet di bëgg ku leen wax Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam muy wurus wi. asdaaf mooy or massif. xam nga am na benn mbir, lu yéeme. am na taw boo xam ni ci benn dëkk lay am fii ci dëkku asiatique yi. gis ngeen taw boobu bu tawee ci géej gi, bu tawee ci ndox mi ba toq guddoo yooyu dugg ci gémmiñu benn xeetu jën, ñoom wurus lay nekk ci ñoom. bu duggee seen biir day nekk wurus. mbokk yi seet leen loolu. léegi nag loolu ngay gis ne Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ku yéeme la. tey nit ndox moomu di soppeekoo nekk wurus nekk asdaaf, nee na ruuxu njabootu Cheikhuna Tidiane noonu la leen yàlla di tàggatee ñu di ko bëggee yonent bi, di leen ko wëlbati, di leen ko soppi. waaw parce que boo déggee baatu jawhar mooy li nga xam ne c'est indispensable ci nit ki. tey bu ñu nit lan mooy jawharam, neen ruuxam. léegi nag te asdaf mooy ëmb wurus bi pire, donc dafay cher, lu raar la. kooku nag mooy Seydil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne Muhammadu nuuru Abdullahi shaybata Haashimin wa Abdil Manaafi maa Qusayhimi kilaab murrata Kaabin ila axiri. ak maam yëpp mën ngi tudd tëbul rek. kon bi mu ne nii loxoom rek ci classe bi ñëpp di ko déglu mu di ko présenté nag nga nag ngeen xam ne kii ma leen di wax nga xam ne rañaan na dem ci yàlla sa maanaam pour nga mën a comprendre rañaan bi foog ñu xam ne ki dem ci yàlla jëli julli c'est pas n'importe qui, moom la lay présenté. moo tax ma indi téere yi parce que dama ci gëstu pour mën di def ay synchronisation ci ay idées. donc dama koy jël en vrai parce que temps bi yaatuwul. muy tudd ay maamam mais dafa ne Muhammadu nuuru Abdullahi
waxul Muhammad ibn Abdullah dafa ne Muhammadun nuuru abdillahi shaybata haashimin wa abdil manafin maa qusayhimi Qusay maamu yonent bi la Abdullahi mooy bàyyam Abdullahi shaybata amdi moo ko jur shaybata amdi abdil manaf nga yéeg mu lim ba ñaar fukki maam ba dem ba ci Adnaan bi mu paree mu lim maamam yu jigéen yi mais li ci gën a yéeme mooy wa kaana shiithu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karami lil xiiratil karami xam nga maam Xawwa doom bu mu am seex la ñii ne kon am na 40 doom yoo xam ni seex na ñun ñii 80 ak kenn koo xam ne nag moom du seex kan la mu ne wa kaana shiithu wasiyal asli muntaqilan min xiiratil karami lil xiiratil karami seetal loolu mu ne gis nga siisu moom dong la maam Xawwa am ci doom boo xam ne moom kese judd mais ñi ko jiitu ñépp ay seex la góor ak jigéen booba nag sharia bi amoon nga xam ne moo war a yaatal àddina melul li yàlla maye woon mooy léegi góor ak jigéen léegi dañuy sëy entrecroisé mais loolu beneen damay bañ a def xarajil anil mawdu balaa ñu may yeddati ndax temps bi àllarba bi temps bi guddul léegi chiif moom moo njëkk donn leeru sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam mu war a jóge ci ndiggam di tuxu nag di tuxu ñan lay tuxu fan lay jaar min xiiratil karami lil xiiratil karami maanaam ñi muy jaar ñépp nag ba ci Abdullahi mii wa Aminata ñii mu jaar ñépp min xiiratil karami lil xiiratil karami maanaam jamono bu nekk ñooñu ñoo ca gën jamono bu nekk yàlla da koy jaarale ci ndigg ñi nga xam ne ñoo fa gën dan ci ban fànn makaarimul axlaaq kon nit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dogal na fi ma bokk ñoo gën ci ak xeet bi ma bokk ñoo gën ci àddina moo tax mbokk yi nañ teey ci wëy juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que li Cheikh Seydi El Hadji Malick wax xadis la maam yëpp ay tànneef lañu yàlla day xool jamono bu nekk maanaam maam bu nekk jamono bi nga toll day xool ka ca gën ci àdduna bi ci jikko bi mu rofa leer moo tax mu ne Muhammad nuuru Abdullahi xoolal ñun ñëpp à l'unanimité kenn mënul wax suñu biir ngeen baal ma damay jàngale bés tel laa dugg sama ndiggu laa jóge sama ndiggu bàyyi dem ci sama biiru waajur bu jigéen mais yonent bi jàngal nañu ne guddi ajjuma la jóge la leer gi toxu lañu wax Cheikh Seydi Hadji Malick ne guddi ajjuma la leer gi jóge ci ndiggu Abdullahi leer la wax de dem ci biiru soxna Amina parce que jamono boobu ñoom ñaari gënoon ci kaw suuf muy Abdullahi wa Aminata kenn mësu leen tuumaal kon kenn warul wax ci ñoom lu ñaaw te mbokk yi maa ngi la may laaj ci rek de donc ci bayt bii may bëgg jàng ku ci nekk ci ñun na ma wax ndax way juróom am na lii Aminata am wa jaa tabshiran wa shiisu laha idrisu nuuxun wa huudun wa xalila simi ثم ذبيح كليم الله كلمته من أول الشهر في ترتيب لا تهمي moom lay laaj ci de xam ngeen luy loolu jaaj wa jaa tabshiran mooy wa jaa dikk nañu tabshiran pour ndokkale kan Aminata mu yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa xam ne dafa am ñu ñëwoon di ko ndokkale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir yaay ji te kat ñëwagul ñu ne ko pour lan Maodo nee na bul werante li mu wax nii nee na lu am la lu wér la fi tartibi laa tahimi nag bul werante ci benn côté li ma lay wax ñi leen toppantee ku njëkk mu ne premier mois bi mu ne yoxoos ci biir way juróom wu jigéen wa jaa tabshiran Adama
maam Adama alayhi salaam yonent la moo njëkk ñëw feeñu Aminata mu feeñu ko mu ne ko mën la Adama alayhi salaam mu ne ko a ndokkale mu ne ko déet mi yow la ñuy ndokkale mu ne ko lu xew mu ko dañ lay ndokkale ci nga li la yàlla tànn ci biir tànnee fii ndax ñun ñëpp bëggoon suñuy soxna jur Muhammad nuuru abdullah waaye yàlla yow la tànn kon yaay ki fi gën ñu ngi la ci ndokkale premier mois maam Adama dem deuxième mois de grossesse bi chiifu ñëw doomu maam Adama la waaw chiifu ak chiifu ñëw ci deuxième mois ñëw ne ko maa ngi lay ndokkale mu ne ko ndokkale sa wàll ndokkale leen seen wàll waaw dégg loolu rek ndokkale leen seen wàll siisu dem siifu dem siin la yaay ay ku ci topp xanoox muy Idrissa yonent yàlla Idrissa ñëw ne ko Amina soxna Amina mu ne ko labbayka mu ne ko ñu ngi lay ndokkale man la Idrissa Siisa demoon dañoo xaw a niroo waaye bokkuñu man maay Idrissa moom mooy Siisu quatrième mois Nuux yonent yàlla Nuux alayhi salaam ñëw ne ko man la Nuux mi ngay dégg borom jooy yi man a inna arsalna Nuuhan mu ne ko maa ngi nii de maa ñëw di la ndokkale ci ki yàlla dogal ci mbaaxam nga ëmbal ñu ko ngir mu nekk sootaasu àddina wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin c'est loolu ñu ne jeex na mu ne déedéet mu ne ko nag ñi ngi dem maanaam yonent bu dem rek annoncé kii ñëw ko ci topp Huud daal di ñëw ne ko ndokkale soxna Amina ndokkale xalila simi moom laay tooñee sama rakk Ibrahima xalilullahi xalila simi yonent yàlla Ibrahima ñëw ne ko Amina man la maam Ibrahima alayhi salaam maa ngi lay ndokkale ci sama sët wi parce que sët la sayyidul wujuud sallallahu alayhi wa sallam sët la ci maam Ibrahima xamuloon ni ndax Ismaïla tax xam nga foofu dañuy wax ne ma def benn jumlatul ihlaaj dañuy wax ne bu dee rend bi dafa am Jérusalem Ishaq la ñu rendi bu dee rend bi déggal bu dee rend bi Jérusalem la am kon tabaski Jérusalem la wàcc mais bu dee rend bi Makka la am muy Ismaïla kon tabaski Makka la wàcc ndax Ismaïla ak Ishaq musuñu gisee donte Ismaïla am na téere yu indi ne bind na Ishaq leetar ne ko damaa bëgg ñu mayante suñu doom yi comme ça buñ fi jógee arabe ak juif juboo nekk benn. sëñ bi nga baal ma foofu kon dangaa bëgg kon juif yi ñoom dañuy feete tabaski ne ñun wala. waaw Ishaq tax mu yàqu Ishaq tax Ishaq moo tax ñun Ismaïla tax parce que Ismaïla mag Ishaq. kon du ñu ay seex kon. déedéet Ismaïla mag Ishaq Ismaïla mag Ishaq Isma dégg na ilu yàlla loolee tur wi tekki maam Ibrahima alayhi salaam dama ñaan yàlla am doom ndax moo ko soxnaam si njëkk si amuñu doom soxna si jël ki doon liggéey ci kër gi yar ko ne ko am ma may la ko ndax nga am ci doom. muy Haajara. waaw bi mu ko mayee nag mu dem ak moom Makka ndax histoire bu gudd la mais damaa bëgg wax ci lii ñu daal di tëj gaaw rapidement du dëgg mu dem ak moom Makka am ak moom foofu Ismaïla mais dana ñaan yàlla Isma dégg na wala Isma nangul na ma ilu yàlla moo tax dafa am ilu buy tekki yàlla ilu boo xam ne foo ko dégg day am rapport ak malaayika ak ilu boo xam ne foo ko dégg attention jinne la bokkul moo tax ki jàngi hébreu ki maîtriser hébreu du wax jibril jabrail lay wax wala mu ne jabrail mikail asrafil azrail mikail moom nag lañ dégg finance moo yor xaalis waaw moo yore wàll lépp luy wàllu wërsëg mikail moo koy dox moo tax yonent bi ne góor boo tëddee bul dëpp ndax booy dëpp dañ laa jéggi aywa kooku benn jumlatul ixtiraaj la léegi summa dabixu kalimatuhu min awali shahri fi tartibi laa tahimi kon Ismaïla ñëw yonent yàlla Musaa ñëw
ñooñu ñëpp Maodo mu ne du 1er mois au 9e mois nii la ñuy toppante ku ci nekk njëlbéen weer bi nga ñëw ndokkale yaay Amina kon jigéen du gënati yaay Amina ndax moom rek d'abord waxuma ñi ko ndokkeel si de mais moom rek moo ëmb gën gi mbindeef sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam kon benn jigéen ila yawmina haada ci lu jiitu yaay Amina ak la mujj ci ginnaaw yaay Amina dootul gën yaay Amina ndax yaay Amina indi sangu mbindeef yi ki tax yàlla bind àddina kon du problème mu diine te nag attention musliman day am na wax ci alxuraan dafa ne sayyidul wujudi Isa mu ne ko musliman te ñoom booba jamono kenn du leen àttee ay ñuy gëmul yàlla de déedéet sama sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane nee na ma nit ñi dégguñu yàlla ki jur diine la ki jur diine ji la mooy sayyidul wujudi ki ko jur diine la te yàlla garanti ñaar ñooñu seen àjjana ndax Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ñooñu aji gëm lañu woon aji gëm yàlla lañu woon ci booba la fa yonenti mujj indi ci ñoom ci loolu lañ tënk woon kon nañu xool li ñuy wax ci Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi waxu caaxaan yi ñuy dugal yonent bi bokk ci te ñun ñëpp nag nañu taxaw innaa kafaynaakal mustahzi'iin ay boobu nañ ko bàyyi xel ci ñuy wax lu ñaaw jëmale ko ci yonent bi ku ko ci defit nañ ko tuub ca diggante ak sa borom ak publiquement ndax pas-pas yi nit ñi dañoo bëgg yonent bi ku nekk nag nga wax ak ñàkk wax am nga loo yëg ci métti ci sa xol nit nag booy wax am na loo xam ne intelligentsia lañ koy tuddee nit da nga war a am frein psychologique am na nag loo xam ne bu ko nit sama ñemee wax ci penc daf ko yàgg dégg ci biir néeg mais y a des choses qui ne passeront pas y a des paroles qui ne passeront pas waxuma ñun l'accepterons pas mais yàlla du ko nangu mais nag nañu bàyyi xel ni ñun ñoo war a défendre d'abord yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du gën yonent bi yàlla bindul ku gën yonent bi kenn du fi ëmb it ku toll ni Seydi kon koo mënti doon yaay yonent baa gën sa yaay koo mënti doon bàyyi yonent bi moo gën sa baay ndax ñoo ñu indil li tax ki tax yàlla bind ñu dellu ci wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin seetal loolu waaye nañu gën di tagg yonent bi te ñu ngi ci weeru julli nañu gën a bari suñuy naafila bari suñuy istighfar bari suñuy salaatu ala nabi di waxante lu baax jaaji nañu moytu di gis nga làmmiñ dana fàdd borom mais kenn du Seydina Muhammad kenn du sunu maam Amina kenn du sunu maam Abdullahi te billaay ku dem xuus ci xilaasu zahab xuus ci bindu mag ñi di nga xam ne am na loo xam ni kenn du ko wax te ku ko wax di nga ko rëccu ak koo mënti doon soo tuubul te nag washudu tawbati annadamu ala ma fata wa niyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu